mbokk yi xarit yi nuyu na leen ziar leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun si seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV mbokk ñuy nuyu nag amateuru lamb yëpp yi nga xamante ni saa su nekk comme ni ngeen ko xamee rek dañuy ànd ak ñun si programme yi nga xamante ni mooy programme IM Télé tey nag ñu ñëw ak yéen mbokk yi si seen émission bu bees tàkk bi nga xamante ne moom mooy xibaaru lamb lépp loo xamante ni information wu lamb la rek mbokk yi bis bu nekk di ngeen ko am possibilité fii si seen seetaan ko fii si seen chaîne di IM Télé International Média TV bokk na nag mbokk yi tey ci li ñuy waxtaanee nag ndaxte xam ngeen ni am na lamb yi nga xamante ni taxaw na ndaxte bu ñu xoolee actuellement ni lamb yi taxaw bari na et puis combat de choc yi taxaw aussi tamit bari na ba tax na dinañ ñëw tey nag ci combat bi nga xamante ni xam nañ ni le 16 incha allah diggante Ama Baldé ak Franc dinañ ci ñëw waaye ci kanam tuuti aussi tamit dinañ ñëw ci diggante Siteu ak Balla Gaye waaye dinañ ñëw aussi si Liss Ndiago ak Lac Rose ak si Pokola Baldé ak Diène Kaïré ci lay ñëw mbokk yi ndaxte tey comme ni ngeen ko xamee rek xibaaru làmb nag saa su nekk nag dañuy ñëw nag choisir leen yenn combat yi nga xam te ne dinañ leen ko décortiquer ndaxte làmb avant tout bu ñu fàtte ni sport la souvent nag aspect mystique bi aussi tamit di ngeen koy dégg mais bu ñuy fàtte làmb sport la ba tax na tey mbokk yi comme fi ñuy njëkkee nag mooy combat bi nga xamante ni moo war a am le 16 incha allah muy diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Franc ndaxte ñëpp xam nañ ni ay mbër lañ yoo xamante ni ay attaquant lañ ki nga xamante ni nag moom mooy Ama Baldé gars yi xam ngeen ni mbër la boo xamante ni combat am yëpp moom dafay dox sa kaw xeex ak yow jaxase la soo ko dugg sa biir garde daan la ki nga xamante ne nag moom mooy Franc moom dañuy gis ni combat am yëpp bu arbitre sifflé rek automatiquement moom li muy def mooy li ñu naan vite fait mooy day ñëw jéem a dox sa kaw fexe laa jàpp parce que ñëpp xam nañ ni Franc mbëru loxo la mooy dalay jàpp fexe la manœuvrer imposer les forces am pour nga daanu ba tax na tey conseil bi nga xamante ni gars yi moom la ñu jox nag ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé xam nga souvent bu booy bëri mbër mi nga xamante ni musul daanu mbër boobu dafay wóolu boppam du calculer dara mais Ama Baldé li nga xamante ni tey moom lañ lay conseil ci combat boobu mooy lamb la boo xamante ni tey boo ko bëggee gagné mooy il faut nga jéem a fexe premièrement mooy il faut nga jéem a fexe mooy bu arbitre sifflé rek nga jéem a dox ci kaw Franc jaxase ko jéem a fexe mu tàggoog sagon ba nga xamante ni du mën a nekk ci biir lamb bi pour nga mën a def ni ngay def loolu boo ko defee am nga 1000 chance daan ki nga xamante ne mooy Franc danger bi mooy Ama Baldé toog bàyyi Franc ñëw manœuvrer ko dox ci kawam wala ñëw rek mu bàyyi ko mu egg ko foo xamante ne du ko neex te li bokk na ci li nga war a éviter ci combat bi mooy bul fexe arbitre sifflé rek nga jaw jàppante ak Franc parce que loolu du waxuñu la mënoo bëri mais loolu da ngay may Franc am confiance ci li nga xamante ne moom la bëgg a def mooy pour nga génn ci combat bi il faut nga def le tout ba nga fexe xeex ak Franc xeex boo xamante ni xeexu jaxasoo lay doon pour nga mën a am li nga bëgg parce que ñëpp xam nañ ni tey yow combat yi nga xamante ni moom nga daan yëpp mooy da ngay xeex sa adversaire ba touché ko ba nga xam ni touché nga ko yóbbu nga ko à l'usure ba mu wóor ne sa adversaire dem na ba jeexal nga soo ko def li ngay def moo tax Ama Baldé looy mën a éviter ci combat bi mooy bul fexe teel a jàpp ne fexeel nga démarrer combat bi li nga xamante ne moom mooy xeex soo si bëggee am ndam bu ñu ñëwee nag ci ki nga xamante ne moom mooy Franc combat bi combat la boo xamante ni lu tax du yomb ci sa côté mooy tey yaa ngi bëri mbër boo xamante ni moom combat am yëpp day fexe diriger combat bi pour jéem la jaxase pour nga jéem a am dara nag ci Ama Baldé lu yomb la mooy jéemal fexe mooy combat bi bu laajee reculer parce que mbër boo xamante ni attaquant te combat bi day xeex bu fekkee tey da nga ñëw dëggal sa bopp nga xeex ak Ama Baldé amoo chance combat bi pour nga am chance combat mooy bu laajee reculer bu laajee arrière bu ragal loolu mais bu fekkee da nga ñëw nga dëggal sa bopp nga ni da ngay xeex ak Ama Baldé fekk si ko si mëninam di nga am lu la naqari moo tax combat boobu ku la wax lu dul bu la Ama gëddee reculer fexe may ko distance di ko xool boo defee loolu amoo chance si combat bi mais bu fekkee da nga ñëw tey nga ni da ngay dëggal sa bopp da ngay xeex ak Ama Baldé day xaw a compliqué kon li ñu lay diggal rek mooy combat la boo xamante ni yow li la gën a arrangé mooy bu la Ama Baldé gëddee fexeel nga reculer boobu ngay reculer mooy permettre nga mën ko cadrer gis ko mais bu fekkee da nga ñëw tax ak moom te Ama Baldé ñi muy bëri ñëpp da leen di cadrer dugal leen ci biir gardam xeex ak ñoom moo tax loo mën a reculer fexe ba bu Ama armé pour dóor nga jéem fexe jiwal ak moom pour jéem ko jàpp chance boobu nga mën a am ci combat pour mën a am li nga bëgg mais bu fekkee at dafa sifflé rek nga fexe def corps à corps ak Ama Baldé rek jàppal ni dina metti dina boobaa du yomb combat bi nga ko doon yaakaare du yomb kon mbokki combat la boo xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy xaar di wax ni rek comme ni ñu koy waxee rek combat la boo xamante ni combat choc la mais loolu ñu si mën dégg rek en tout cas combat la boo xamante ni combat choc la mais combat la boo xamante ni techniquement aussi tamit mbëri ku si nekk nga dem ak sa li nga xamante ne moom mooy say fort bu ñu jógee foofu mbokk yi dina ñëw aussi nag si Liss Ndiago ak ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose
ndaxte Liss Ndiago dernier combat yi nga xamante ni gis nañ mu def ko dafa ñëw ak benn bagaar boo xamante ni bagaar bu jaar yoon la. Liss Ndiago nag da ngay bëre mbër boo xamante ni muy Lac Rose moo la sut moo la ëpp combat bi ku la ciy digal lu dul ñi lay conseil mooy fexeel nga nax Lac Rose nooy naxee Lac Rose mooy ba arbitre sifflé fexeel nga woo ko ci xeex mais xeex boobu bu ko dëggal parce que tey boo xeexee ak Lac Rose moo la gën a jot te Lac Rose day jam xeexkat la fexeel nga jéem a xeex ak Lac Rose woo ko ci xeex ba mu wisale si xeex boobu nga jéem a fex na ni ngay fexe bëre combat boobu da ngay nax amateur yi mooy lan da ngay woo Lac Rose ci xeex ba mu jàpp ne da nga ñëw pour xeex pour Lac Rose fekk si xeex boobu nga ñëw bëre ak moom jéem ko daan parce que Lac Rose bu ñu xoolee par rapport ak poids bi mu yor dafa diis bu ñu xool dafa entraîné dafa am masse benn bis topp mooy boo ñëwee nga da ngay jéem manœuvrer moom ci bëre mu nekk si xelam day métti yow mooy tax combat ba li ñu lay wax rek mooy woo ko ci xeex bu sax ba mu jàpp ni xeex bi day sax nga ñëw nax ko bëre moom def li ngay def dem sa yoon soo si bëggee am ndam ki nga xamante ni moom mooy Lac Rose gis leen dernière sortie bi ku nii ak Fils de Balla ñëw daan Jackson ay mbër yu coriace la daan kon Lac Rose yow li ñu lay ñaan si combat boobu mooy da ngay jéem a fexe xool lan nga war a mën a fexe ku lay wax mooy même bu fekkee Liss Ndiago woo na la si xeex même boo ñëwee woo ko nga ñëw fekk si ko si xeex boobu bul dëggal xeex bi fexeel nga jàpp ko yow loo mën a am ci combat bi fexeel nga jéem a jàpp ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago def ko li ngay def dem son mais boo ko wooyee ci xeex bi Liss Ndiago parfois day bëree ak tànk mooy parfois day def ay kal te yooyu yëpp jar na bàyyi xel kon li may wax rek mooy combat bu Lac Rose bul def xeex bu sax mais jéemal fexe def li nga xamante ni tey moom mooy tey booy wooyee ci xeex yow jéemal fexe xeex ak moom xeex bu dëggul ci yow mooy lépp pour jéem ko jàpp def li ngay def dem ci yoon dem sa yoon parce que loolu lañ ci gis ci combat boobu mooy Liss Ndiago fexeel ba xeex bi ngay xeex bul dëggal sa bopp xeex ko ba mu Lac Rose jàpp ni xeex bi day sax nga jéem a fexe nag après naka ngay jéem a fexe def sa bëre sew yi ngay def noonu def li ngay def dem sa yoon parce que Lac Rose bu ñu xoolee moo la sut moo la ëpp actuellement ni moo la gën a diis kon boo jéemee fexe jàppante ak moom du baax si yow Lac Rose nag yow fexeel nga def xeex boo xam ne dëggul lépp pour fexe ko jéem ko jàpp ba mu dëgër mu war ne mënul rëcc nga jéem a def li ngay def bu ñu jógee foofu mbokk yi nag ci combat bi nga xamante ni tey moom mooy Pokola Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Diène Kaïré Pokola Baldé nag gars yi comme ni koy amateur yu bëri di waxee mbër la boo xamante ni bis boo ñëwee nga ne da ngay reyante ak moom dalay daan parce que Pokola Baldé ñu bëri lu tax xamuñu ko mooy Pokola Baldé dafa mbapat te mbër la boo xamante ni ñu bëri xeex bi la ñuy gis te bëri bi moo ëpp fuuf xeexam moo tax mbër yu bëri gis nga bu ñu ñëwee ne dañuy reyante ak moom day wor li nga xamante ne moom mooy day wor li nga xamante ne moom mooy xeex bi ñëw bëreeg moom bëreeg yow daal na dem yoonam moo tax Diène Kaïré yaa ngi bëreeg mbër boo xamante ni loo mën a pare doyul parce que lu tax loo mën a pare doyul mooy su fekkee da nga ko wax si xeex dàqoo ko xeex bu fekkee da nga ko wax ci bëre dàqoo ko bëre combat boobu nag il faut Diène Kaïré ni ñu la xamee woon aussi tamit parce que dañ doon gis Diène Kaïré nga nekk mbër boo xamante ne bu arbitre sifflé da ngay dox si sa adversaire xeex ak moom manœuvrer ko jaxase ko ñëw def li ngay def dem son mais lan moo tax Diène Kaïré dernier moment yi gisatuñ loolu jëmal nga jéem a xool ñi nga xam te ñoo daan préparé ci loolu nga dem préparé ak ñoom nga ñëwaat parce que yaa ngi am combat boo xamante ni combat bi lu tax du yomb mooy tey ki nga xamante ne moom mooy Pokola Baldé moom mooy favori effectivement parce que mbër la boo xamante ni foo natt bëreem romb na ko foo natt xeexam yi romb na ko kon li ñuy wax rek combat la boo xamante ni dëgg la exeegul mais au fur et à mesure ñuy gën a dem rek dinañ ci gën a développé pour wax ni rek combat la boo xamante ni aussi tamit amateur yëpp ñu ngi koy xaar waaye ñëw nag si ki nga xamante ne moom mooy Siteu ak Balla Gaye 2 Balla Gaye yaa ngi bëri mbër moo xamante ni ñi mi bëreel ñëpp boo xoolee Siteu du nekk favori ñu bëri ñi ngi naan Siteu day daw Modou Lo bu ñu xoolee combat Modou Lo ak Siteu nit ñi ngi naan Siteu day daw Siteu ak Modou Lo jàppante nañ Modou Lo defu ko dara Siteu ak Modou Lo xeex nañ boo xoolee te boo xoolee xeex bi Siteu moo ci dominé parce que moom moo yóbbu ñaari yoon ba ñetti yoon ki nga xam ne moom mooy Modou Lo ardo kon ku la wax combat bi dafay yomb du yomb te combat bi loo ci mën a préparé lu dul fexeel nga jàpp Siteu bañ a ñëw ne da ngay ñëw dama Siteu gis nga mbër yi dox ci kawam yëpp daanuñu ko loolu Balla Gaye war nga ci jàpp war nga si jàng lu bëri te Siteu mbër la boo xamante ne dafa mënee tànk képp ku daw songu Siteu dina la def prise boo xamante ne yow sa bopp boo daanoo doo foog ni sax kii mën na lii Siteu foo natt bëreem romb na ko parce que lii nax mbëri souvent mooy Siteu day arrière du taxaw mais képp ku daw songu Siteu di nga am lu la metti moo tax Balla Gaye combat boobu combat la boo xamante ne bokk na ci li ngay préparé mooy fexe même bu fekkee da ngay ñëw nëbb sa bëre xeex ak Siteu ba fexe ba jàpp ko boo ko jàppee nag nga soog a bëre ak moom boo bëggee daan Siteu fexeel nga ñëw nëbb sa bëre yow xeex ak moom ba jàpp ko
parce que ñëpp xam nañ ni mbër la boo xamante ni mbër loxo mooy da ngay jàpp ba pare soo ko def li nga def bi soo xasee ba jàpp sa loxo main gauche ba xasee ba jàpp lépp li nga bëgg a def da nga koy def moo tax combat boobu combat la boo xamante ni bul ñëwee ne Siteu tey dama koy duma jële ko bis boo ko defee di nga am lu la métti ndaxte xale la mi nga entraîné te ñëpp xam na ni instant bi am na ginnaaw beneen bis topp nag mbokk yi moom mooy Siteu ñu bëri xëy na lu tax ñu xaw koo mere mooy souvent bu ñu xoolee dernière sortie yi nga xamante ni def na ko mooy dañoo gis ni Siteu boo xamante ni day ñëw andi stratégie boo ko songee mu reculer dugal la ci nga dugal ci gardam si piège am mu def li muy def mais Siteu combat bi ñëpp ñi ngi naan la dëggalal sa bopp Siteu bul mës a dëggal sa bopp ak si Balla Gaye 2 bis boo ko defee am lu la métti parce que Balla Gaye 2 Ama Baldé bis buñ la gëddee nga taxaw buñ la fa fekkee rek soo moytul leneen la ñuy wax moo tax stratégie bi nga bëreeg Modou Lo bëreeg ko Lac de Guiers bu ko bàyyi xëy na dina am tuuti loo si modifié mooy génn saako yi bul di génn saako yu bëri mais ñoom ñooñ ma lay wax ku la ci gëdd arrièreal cadré waat ko xool ko soo bëggee daan Balla Gaye 2 bu la gëddee encore une fois bu fa taxaw arrièreal ba nga cadré ko bu ñu fekkee nag dafa xaru si song bi mënee nga bëre tànk bu fekkee daf la song nga jéem a fexe ñu ngi koy freiner comme ni nga doon def Modou Lo boo reculer bu fekkee dafa xaru say tànk rek mën nga bëri tànk mais ku la wax taxawal si sa diggante ak Balla Gaye 2 mi ngi lay xañ sa combat la boo xamante ni stratégie nga ko war a bëree combat la boo xamante ni aussi tamit il faut ngay déplacer parce que Balla Gaye 2 bëggul koy déplacer boo koy def rek loolu da koy énervé loo bëggu ko day jéem a ñëw sa kaw parce que su ñu xoolee combat Balla Gaye 2 ak Boy Niang daf na ko du ma reculer fenn gis nga bi mu ñëwee rek automatiquement daw songu tànk Boy Niang gis nga ni mu pivoté rek gis nga plaquage bi ñëw moo tax mbër la boo xamante ni bu la plaqué parfois bu mbër la boo xamante ni bu la gëddee bul taxaw reculer xoolal Balla Siteu jàngal ci combat Eumeu Sène ak Balla Gaye 2 Eumeu Sène saa yuy bëreeg Balla Gaye 2 bu ko gëddee Eumeu Sène day reculer pour fexe mu ñëw moo tax loolu jëm cee jàng bul mës a taxaw ne da ngay dëggal sa bopp sa diggante ak Balla Gaye 2 bis boo ko defee da nga ni waxoon naa la ko mooy combat la boo xam te stratégie nga si demee jaru ngay génn saako yi mais bu la gëddee bul taxaw fexe nga def ay déplacement ba pare di ko xool mbokk li la leen andiloon tey si seen émission bi nga xamante ni tey moom mooy xibaaru lamb comme ni ngeen ko xamee rek chaque jour di ngeen am possibilité ñu si ànd ak yéen may jaajëfal Salam bi nga xam te moo nekkoon ci cadrage bi di jaajëfal amateuru lamb yëpp jërëjëf